واجعل بنائي بناء علم وعمل بسنة وحلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه سوي الرضوان والتمكين. بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoo ngi leen di nuyu nuyub lislaam te di leen siyaara bu baax di ci jiital nag saaxibul fadila Mawlana Cheikh Ahmadul Muntaxa di ko ñaanal suñu borom yokk ko kàttan ba mboolem naal yi nga xam ne moom la am yéene liggéeyal lislaam ak sëriñ bi mu yeggale lépp te ñu ànd ko ak moom. waaye di nuyu bu baax nag mboolem ñi nga xam ne ñoo ñu topp ci suñu télévision bii nga xam ne mooy CCAK di jumtukaay bi nekk ci biir jàngukaay bu mag bi di toxal lépp loo xam ne njëriñ la ngir rek yaatal njàngalam Cheikh Ahmadul Xadim waaye ngir yaatal ko ba nga xam ni mboolem fu waay nekk rek dañ ci mën a jëriñu bu baax a baax a baax. mbokk yi kon ñëwaat nañ tey ci suñu beneen jotaay ci jotaay yi nga xam ne moom la ñu baaxoo ànd ak yéen ay bis yu ne ci njàngalam Cheikh Ahmadul Xadim tey nag ñu fas yéene ñëw ci njàngale moo xam ne sëriñ bi daf koy jëmee ci topp yàlla ak njëriñ yi mu am waaye wattandiku mooy yàlla ak yi nga xam ne moo ci juddoo ci njëriñ waaye it nit ki ni mu war a yittuwoo lu baax def ko muy yitteem def ko muy mbiram moo xam ne ci lay sonn waxtu ne waaye nit ki ni mu war a yittuwoo ci wattandiku lépp loo xam ne dafay wuuteeg la yàlla gërëm. sëriñ bi ci ay waxam moo wax ni mboolem li nga xam ne moom ngeen bëgg di ko sàkku na ngeen koy sàkkoo ci luy tegtale topp yàlla li ngeen bëgg di ko sàkku lépp nag na ngeen koy sàkkoo ci topp yàlla waaye mboolem li nga xam ne da ngeen koy ragal di ñaan yàlla muccal leen ci mucc googu yi na ngeen koy sàkkoo ci bàyyi mooy yàlla. nit ki bu toppee rek yàlla lim bëgg lépp mën na kaa am waaye bu bàyyee mooy yàlla it li muy ragal lépp yàlla mën na ko caa muccal. sëriñ bi wax ni képp koo xam ni dafa dëgmal lépp lu koy may ngërëmul yàlla lim bëgg lépp dina daw jëw ci moom waaye képp koo xam ne dafay dëgmal luy wuuteeg la koy may ngërëmul yàlla li muy ragal lépp mën naa daw jëm ci moom. sëriñ bi waxaat ci meneen njàngale daan ne na ngeen góorgóorlu ba li ngeen am ci lu baax bu leen ko jox kenn ci gaañu baax ñi waaye na ngeen góorgóorlu ba gaa yi def ñaawteef bu leen ci gàddul kenn ñaawteefam. wax ni képp koo xam ne dafay yàq ak ayibal ak yàq derop nit ku baax yàlla dina jël yow la nga baax le jox ko waaye képp koo xam ne day tooñ kuy def ñaawteef yàlla dina jël lam bon le lam am ci ay ñaawteef yan la ko. sëriñ bi wax ne na ngeen góorgóorlu yu ñëpp maase daw dëgmal yàlla wax ni képp ko daw jëm ci lu baax lépp daw jëm ci yow waaye képp koo xam ne day daw jëm ci lu baax lépp loo xam ne dafay lore dina daw jëm si ci yow daana kon yéen ñëpp na ngeen maase daw jëm ci yàlla bu ko defee li ngeen bëgg àdduna ak alaaxira mu mën a jàppale ci yéen. loolu may bindu tey bi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. واجعل بنائي بناء علم وعمل بسنة وحلم.